Assalamualaikum mbokk téléspectateur mbokk internet yi dalé nak jamm sen émission Ira Transport tay nak ñuy dalal ki nga xamné mo di Modou Fall Sam ndax mën nga présenter wax kuréel bi nga jité wa assalamualaikum ma ngi nuyu yeen journaliste fi ñëw ak di nuyu Sénégal yépp man nak may tuddu Modou Fall Sam le président de fédération du groupement sur la production du Cap Vert en même temps c'est Transport Vérité. Ok Modou Fall Sam ñu gis li nga xamné moy fièvre bi lëmbé réew mi muy COVID-19, ñu gis ne transport yi dañu mujj wàññi client yi ak yooyu, donc bus yu bëri duñ transporté ni muy bëri, calando yi ñoom seen, léegi yow lan ngay xalaat ci loolu? Waaw, li nga ciy xalaatee premier mooy dafa am jamono ji lu ñëw ci réew mi loo xam ne jaaxal àdduna bépp. Li nga xam ne daal daal nag ñëw ci réew jaaxal àdduna bépp, li ñu mën a def woon ñëpp mooy ñu jóg fogandikoo, ñëpp lu jóg jéem koo xeex pour mu jóge fi. Loolu mooy premier volet mooy ñu xeex mënu seet bu kenn wutati bëgg-bëgg tey suñu bëgg-bëgg mooy nan la ñuy def feebar bi jóge fi loolu daal mooy suñu bëgg-bëgg moom premier moom loolu moom mooy suñu bëgg-bëgg. Donte am naa échoco yuy kaas sax yoo xam ne ñoo peut être loo wàññi client yi arrangé wu leen ndax seen poche du ko fekkee donc lan ngay xalaat ci loolu lan nga leen di wax. Waaw nit ñi wax moom foofu pare na parce que wax dëgg yàlla parce que Sénégal dafa am lu ñu tàmm mooy oto bu dee 4 personnes oto taxi bi mooy 5 personnes. Bu dee oto bis bi mu yor ay 60 personnes wala yeneen comme nag dafa am lu ñëw loo xam ne fii mu loolu yëpp di défendre feebar bi la pour mooy ko feebar bi la. kon léegi li nga xam ne moom nga di gën a bëgg mooy nan fexe ba tënku ji li nga xam ne bii moom la état bëgg santé bëgg ko muy ñu dàndante pour banaa pour feebar bi bañ a dugg na la am am na tout nag maa ngi kaa gagné. am na maa ngi kaa gagné parce que moo tax ñu jooy parce que taxi bu fekkoon ne tey jii juróomi nit la yëpp ñoom que ñaari nit ngay yëpp. kooku dana métti li ci nekk rek mooy dafa mel na tey jii li ngay xam ne mooy wax itam mooy xam ne li may wax nii ministre de transport man koy maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak civil xam nañu li may wax bu baax parce que man oto yi ma jiite dama am ay oto yu nekk aéroport yoo xam ne tey jii dafa naan ni kamara fekk na tey jii bi ñuy joxe le risque de calette muy 30 ay taxi yoo xam ne AIBD la ñuy def te oto yëpp tey jii tëj nañu AIBD ñu ngi ci kër bi gaare damay fay instant bi tout risque foofu nag maa ngi ciy yaakaar ndimbalu état. dañ dimbal état waaye fi mu toll nii moom ku la wax ni méttiwul métti gi foo ko takk weesu noppi. ok léegi nag li jëm ci wàllu feebar bi muy COVID-19 gis nañu kuréel yu bëree ñu ngi jéem a fagaru di wax ak seen i askan di jënd ay détergent ay produits antiseptiques ngir rek aal seen askan ci wàllu feebar bi ngeen en tant que transporteur lan ngeen jot a def. waaw léegi moom loolu moom li ma bëgg moom kenn war nu cee jiir parce que déplacement yi muy buy urbain muy inter urbain arrêté nañ ko fa nii waaye muy urbain fu waay génn sëfër moo la yóbbu oto la yóbbu te loolu moom kenn war nga ko jiitu fagandiku moom nañ lépp li nga xam ne si état santaane na ko muy santé ñu ngi ci santaane ba ñu ngi wax léegi bilan léegi ñu ngi koy wax kon léegi mooy bul di gën jiitu nanu moytu nañu raxas fa ñuy loxo nañu wut ay gan nañu wut ay lépp loo xam ne war nañ ko jënd sax isel bi def rek sa oto client bu dugg nga laalal ko war nga ko participé. parce que loolu moom dama doon wax naan ñun bu ñu génn dégg parce que li bëri naa def génn xaalis si xalifa si laa def ko génneb xaalis loolu kenn war na jëmën a jiit xëy na amuñu xaalis ñu ñu jiite waaye kenn ku ne war naa génne wala benn 3 wala 5 boo xam ne dañ ko génne bi ñu fàggandikoo teg ko client bu ne nga laal loolu mu doon daal moom maa jóg lépp bu ñu kenn raal ñun daal bëgg nañ cee def suñu kent laay kattan pour dàq ko dañu naan nag yusuf ndëgg na nee na daan waaye lu nañ ko def door mboq mu daanu fee doon jeex mu muy suñu jóg tàkk loolu daal lañ ko def. waaw jërëjëf président Modou Fall Sambou maanaam boo amoon tey kàddu booy dénk ñi nga xamante ni rek mooy wàllu maanaam transporteurs yi nga xamante ni gis nañu situation yi fi mu toll nii ñett na ci ñoom comme ni mu waxee lan nga leen di gën di dénk ak ñi nga xam ne aussi ñooy suñu mbokk chauffeurs si jëm ci client bi ndax bu ñu wàccee dañuy am jafe-jafe pour mën a dellu ci seen i kër ndax tey ban appel ngay lancé rek pour wàllu yërmande ji daal mu gën a mën a woyof ci ñi nga xamante ni ñooy wàllu ñooy jël wàllu jëm dénk di. waaw foofu dinaa am nag wax dëgg yàlla ñaan wàcce ñaan ministre de transport parce que dégg naa ko keroog sax ñu invité foofu benn télé muy wax parce que journaliste bi da ko laaj question bi mu ko laaj keroog ma amoon téléphone damay woote parce que loolu ko journaliste bi laaj dëgg la parce que dañoo wàññi sotraal te nit ñi bu fekkee 4 heures xas naa jot amuloo moyen ni nga nekk Dakar te bu 20 heures jotee ñu arrêté la te oto yi ñu limité seen i place oto taxi bi ñaari nit lay yem oto bi doon yem 20 personnes 10 personnes leen mbooloo mi taxaw fi te amuñu taxi kooku wax dëgg yàlla war nañ cee def benn yërmande donte ñu yokk oto yi wala ñu doog ñu yokk état di sax ba 22 heures wala kanam waaye loolu daal mën wax ngay sàkk parce que nag du ñëpp am jëg oto du ñëpp am place taxi te ku taxaw nag naa ko sa fanweer wala sa téeméer di bëgg gaar car bu yegg si ni la fees naa bu la fi 22 heures fekkee bu la fi 22 fekkee ñu jàpp la kooku nag
nak état nak gëm renforcer transport bi nak gëm renforcer nak gënël fotrak wala mu yok bo pass yu yok nombre yi ba nit yi mëna télé ñibi parce que nit yi dañu bëgg ñibi waye nak bu ñu amul ñu ñibé tam dañu leen japp galé boko nak bëgg na état dool ci loxo bu baax renforcer parce que nak wax nak li ko soulay su mo wax deugul dañu wañi fotrak nañ ko yok nit yi mëna dem dik man bi yom parce que liñu tamone tata bi day yepp 30 ba 40 personnes légui 7 personnes légui wala 10 personnes nit ñi taxaw di xaar amul leen yob ko nak ma ngi ñaan état bu baaxa baax mu xol ci lolu pour ñu renforcer def bon bi ki bo ba nit ñi mëna ñib jërëjëf président Modou Fall Samb Ira TV mi ngi lay jaajëfal ak sen rubrique bi di Ira Transport jërëjëf contant na ci yeen bu baaxa baax ma ngi ñaan yalla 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 jox leen ba ñepp ba lepp xatte fu ngeen seen rek yalla yalla yok leen ba yalla yobul leen fu fraw seen do contant na